assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. moo bind lépp te moo ko moom wetam gi tax na du am morom moo def nu ay jullit te moom bismillahir rahmanir rahim innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullahi azza wa jalla wa khayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar a'adhani Allahu wa iyyakum min an-nar. Assalaamu alaykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu mboolem ku nekk ci barab bi di santaat borom bi tabaaraka wa ta'ala di ko dimbandikoo ci dellusiwaat ci suñu waxtaanu fajar. Naa tey ji mu xaw a yéex a tàmbali ngir ay xat-xat kon ñu ngi dellusiwaat ci sunu téere bii di al-Jaami' fi sunani wal aadaabi wal maghaazi wat taarix li abi Muhammadin Abdillah ibn abi Zaydin al-Qayrawaani al-Maaliki alayhi rahmatullahi ta'ala. tey mooy sunu ñeent fukkeelu jotaay ak benn di ñaan sunu borom tabaaraka wa ta'ala wërsëgal ñu ak sellal suñuy pas-pas ak suñuy wax ak suñuy jëf wërsëgal ñu ak dëggal ak nangu. mbokk yi dañuy continuer ak yéen rek fi nga xam ne fi lañ yemoon te moo di démb bi ñuy tudd juyoo gi nga xam ne mi ngi am ci lafz boobu rot ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wa kiltaa yadayhi yaminun. waroom xam-xam yi am ay riwaayaat yu ñëw comme niñ ko waxee démb yoo xam ne day mel ni daal tudd ab càmmooñ moo tax ñu juyoo ci ñi wax lii ñi wax la le démb leeral nañ dëppoo ji fi nga xam ne fi la amee kon ñëw rek tey jii di indi kenn ku nekk say wax ak sa dalil. mbokk yi ñi nga xam ne ahlu sunna wal jamaa dañoo gëm ne yàlla am na ñaari yoxo kenn ci ñaari yoxoom yi itam day joor la waaye ndax des na ko melal càmmoñ wala déet wala ñaari yëpp nday joor la loola am nañ ci ak juyoo ñu njëkk ña mooy ña wax ne sunu borom tabaaraka wa ta'ala kay des na ko saxalal melakaanu càmmoñ beneen loxo ba càmmoñ la mel ne Usmaan ibn Sa'iid ad-Daarimi ak Abu Ya'la al-Farra ak al-imaam Muhammad ibn Abdul Wahhab ak Siddiq Hasan Khan ak Muhammad ibn Khalil Haras ak ñeneen ak Abdullah ibn Sulaymaan sax al-Hijazi ñoom dañoo wax ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala moo koy des na ko melal li nga xam ne moo di càmmooñ seen di tegtal mooy yi may waaji tudd ci ay dalil ci njëkk mooy li imaam Muslim solo ci saxiixam ci Abdullah ibn Umar xadiis Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma mu ne Yonent bi alayhi salaatu wa salaam daa wax ne yatwi Allahu azza wa jalla as-samaawaati yawma al-qiyaamati thumma ya'xuduhunna bi yadihi al-yumna. loolu jàngoon nañ ko ci ay jàlloon jarul ñu ci xóotal. suñu Boroom tabaaraka wa ta'ala day taxañ asamaan si bisu penc bisu taxawaay ba ci loxoom ndeyjoor ba ginnaaw bi maam day jël asamaan si ci loxoom ndeyjoor bi kon kooku dafay saxalal yàlla ci ne am na ndeyjoor. summa yaqulu ana al-malik ginnaaw bi borom bi jalla wa ala di wax ne man rek man maay buur boo xam ne lépp nguur mi ngi ci man. ayna al-jabbaaruun ayna al-mutakabbiruun
summa yatwi al-aradina bi shimalihi summa yaqulu ana al-malik ginnaaw bi muy laaj ana nappaatekat yi ñi nga xam ne dañ naan not nit ñi ci lu dul dëgg ana ñi daan rëy rëylu ci kaw doomu aadama yi ginnaaw bi mu taxañ suuf si ci càmmooyam daal di wax ne man maay buur bi nga xam ne lépp nguur mi ngi ci man kon boo xoolee ci biir ash-shahid fi hada al-lafz fi hada al-hadith mooy summa yatwi al-aradina wala summa yaqdi al-aradina bi shimalihi summa yatwi al-aradina bi shimalihi day taxañ suuf si ci càmmooyam hadith bi mi ngi ci sahih Muslim ci xadiisu Abdullah ibn Umar wala ci yoonam ci la jaar kon fii ñu ne kon yàlla fii dafay saxal càmmooñ kon loolu bokk na ci seen tegtal yi ñuy tegtaloo bokk na ci xadiisu Abi Darda radiyallahu anhu mu ne Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci xadiisu sàkk Aadama dafa wax ne xalaqa Allahu Aadama xadiis bi dafa wax ne xalaqa Allahu Aadama xiina xalaqahu fa daraba katifahu al-yamiina fa axraja zurriyatan baydaa ka'annahum ad-darr wa daraba katifahu al-yusraa fa axraja zurriyatan sawdaa ka'annahum al-humam fa qaala lillatii fii yamiinihi ilal jannati wa laa ubaali yaani antum qismul jannati wa hazzun naar wa qaala lillatii fii yasaarihi ilan naari wa laa ubaali. Xadiis bi xadiis la boo xam ne moom itam bokk na ci ahadis yi nga xam ne ñoom ñi wax ne yàlla am na càmmooy maanaam dañ ciy sukkandiku muy xadis boo xam ne imaam Ahmad génn na ko ci al-Musnad ak al-Bazzar ca musnadam itam jege ci Husaym ibn Kharija jële ci mu ne haddathana Abu Rabi' Sulaymaan ibn Utba an Yunus an Abi Idris al-Khawlani an Abi Darda an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala xalaqa Allahu Aadama hiina xalaqahu fa daraba katifahu al-yumnaa fa axraja zurriyatan baydaa ka'annahum ad-darr wa daraba katifahu al-yusraa fa axraja zurriyatan sawdaa ka'annahum al-humam fa qaala lilladhii fii yamiinihi ilal jannati wa laa ubaalii wa qaala lilladhii fii kaffihi al-yusraa ilan naari wa laa ubaalii. Sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala dañuy wax ne ba mu bindee Aadama ba noppi dafa dóor ci waggub ndeyjooram ñoom nag damir bi dañ ko delloo ci kan ci sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala danaa fi ñëw dafa dóor ci mbaggum ndeyjooram daal di génne kon day mel ne kon ci seeni wax ñoom ñi nga xam ne dañuy tegtaloo ci xadiis bi ci saxalal yàlla càmmoñ mbagg moom yi day mel ne damir bi day dellu ci sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala dafa dóor ca waggum ndeyjoor ma daal di génne ay sët yoo xam ne yu weex tàll la sëti Adama yu leer nañ weex tàll mel ne pepp sànqaleñ même pepp atom daal di dóoraat ca mbaggum ndeyjoor ma mbaggum càmmooñ ma fii itam day mel ne damir ji ci suñu Boroom lay dellu maanaam moom yàlla moo dóor ci mbaggam ma di càmmooñ daal di génne ay sët yoo xam ne yu ñuul lañ mel ne këriñ sallallahu alayhi ñi nga xam ne dañoo nekk ci ndeyjooram fi yaminihi googu foofu day dellu ci sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala ñi nga xam ne dañoo nekk ci ndeyjooram ñi nga xam ne dañoo nekk ci ndeyjooram ñi nga xam ne maanaam boo xoolee ñoom xadiis bi dañ ci saxalal càmmooñ ñaar sunu Boroom jalla wa ala kon lañ ci jublu mooy xam nga mbaggam moom mbagg mu njëkk kooku mbagg moom day dellu ci Aadama maanaam day dellu ci Aadama waaye bi ñu waxee ne fa qaala lilladhi fi yaminihi maanaam bi yàlla bindee Adama no ba dafa dóor mbaggum ndeyjoor mi moom Adama ci boppam moom mbagg mi du yàlla daal di génne ay sët yu weex tàll ñu mel ne pepp sanqaleñ mu dóoraat ci mbaggum càmmoñ moom Adama daal ciy génne ay sët yu ñuul kukk mel ne këriñ daal di wax nee na fa qaala nag suñu borom daal moo wax ñi nga xam ne ñi ngi ci ndeyjooram yaminihi hii googu laa bëgg a wax damir boobu laa bëgg a wax ci ne ñoom ñi saxalal yàlla ndeyjoor ak càmmoñ dañoo wax ne damir googu nekk ci yaminihi day dellu ci yàlla daa wax ñi nga xam ne ñi ngi ci ndeyjooram daan ne ñoom ci àjjama lañ jëm ba faaw ñoom xaaju ba àjjama lañ yàlla nañ ci yàlla boole daan ne amaatul leneen lu ma cey waxaat fa laytuma leneen daa di wax ñi nga xam ne ña ngi ca yaani ña ngi ca mbaggum càmmoñ ba maanaam ña ngi ca wetu càmmoñ suñu borom tabaaraka wa taala ñoom loolu lañu wax
ci ne yasaar bii la muy tekki mooy yaani yasaar yi ba ci riwaaya ba dafa wax ne fa qaala lillati fi yasaari ila an-naari wala ubaali ñi nga xam ne dañoo nekk ci wetu nday càmmooñu suñ borom ñoom noonu lañ koy firee ñi saxal ne yàlla am na càmmooñ da wax ne ñoom sawar lañ jëm ba faaw loolu nag mooy sabab yay yóbbu sawara yàlla xamoon na ci aj jiitu xawam ci ne ci lañu dox maanaam sabab yee tax ñu gindiku duñ ca jaar mukk waaw duñ ca mës a jaar donte xadis bi nag dañ cee juyoo ak wéram ndax ki ko nettali mooy ar-Rabi' Abu Rabi' Sulaymaan ibn Utba te kooku al-Imaam Az-Zahabi day wax ci al-Kaashif day wax ci biir di wax ne kooka yaani Ibn Ma'in day wax ne la shay naam Sulaymaan ibn Utba may Abu Rabi' ad-Darani an Yunus ibn Maysara wa anhu Abu Mushir wal Hisham ibn Ammar saduq ibn Az-Zahabi nee na saduq Ibn Ma'in nee na la shay Duhaym wax ne thiqa waaye moom Sulaymaan ibn Utba mi dañ cee jiyoo ndax thiqa la wala du thiqa dañ cee jiyoo moo tax ñi nga xam ne sax ñoo tahqiq musnad al-Imam Ahmad dañoo wax ne isnaad bi da'if la ci siyaaq bi ndax Abu Rabi' moo ci nekk te kooku dañ cee jiyoo te moom moo am tafarrada bi hada al-hadith bi moom dong moo ko solo te kooka la yuhtamalu tafarruduhu ak wéetam di su ko nangu wal munkaru al-fardu bihi raawin ghadaa ta'diluhu la yaxmilu tafarruda noonu la ko al-Bayquni waxee waaye nag am nañu ne xadis bi ak xasan am nañu ko taxsin ku mel ne al-Bazzaar ndax dafa wax ne xadis bi ñi ko nettali ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam kenn kese la ci isnaad bi te mooy isnaadu Abu Rabi' Sulaymaan ibn Utba mu ne isnaad bi xasan la Cheikh Naasiruddin Albani itam ci silsilatu axaadiis as-saxiixa la shakka ci ne wéral na ko waaye mbokk jullit yi bu ñu waxee ne xadis bi xasan la maanaam rafet na wala wér na wala rafet na li dëgër mooy xadis bi damir bi ñuy delloo ca sunu Boroom tabaaraka wa taala la wér mooy siyaaq bi wanewul loolu la shakka ci ne moom damir bi mënut a dellu ci sunu Boroom tabaaraka wa taala wax gi mu wax ne yàlla daa sàkk Adama daa di dóor ca mbaggum ndeyjoor ma daa di wax ne ñii ñu génne foofu di weex tàll mu ne ñooñu ci ay sëtam ci àjjana lañ jëm dóor ca mbaggum càmmoñ ma sëdi ñuul kukk mel ne yaani këriñ génne ca mu wax ñooñee nekk ca càmmoñam ne leen sawar lañ jëm ba faaw la shakka ci ne boo xoolee tëralinu xadis bi ni mu ñëwee da nga yëg ne damir ji moom delluwul ci yàlla waaye ci aadama ci lay dellu ndax yàlla moo wax ne xalaqa allahu aadama xiina xalaqahu fa daraba katifahu yàlla dafa bind aadama ba mu ko bindee rek ci la dóor mbaggam na la shakka ci ne nag tur wi nga xamee ne dañ ko def benn la shakka tamay katif damir ji moom tur bi ko gën a jege ci moom lay dellu te xam ngeen ne tur damir ji moom katif moomi katif te mooy mbagg tur boo ko gën a jege kay ci moom lay dellu xanaa te mooy lan mooy mbaggum aadama la shakk ismu mufrad moom yi nga xam ne moo di katif damir ja ca nekk la shakk ci ne tur wa ko gën a jege ca lay dellu te xam ngeen ne tur wa ko gën a jege mooy aadama fa daraba katifahu kan moo gën a jege damir ji xanaa du aadama la shakk ci ne ci moom lay dellu ci aadama ci lay dellu kon du dellu ci sunu borom tabaaraka wa taala mukk kon mbaggum aadama mi nga xam ne càmmooñ ndeyjoor la loolu lañ ci jubluñ ci mbaggum sunu borom wala côté sunu borom bi nga xam ne ndeyjoor la déedéet mu génnee foofu sëdd yoo xam ne yu weex tàll lañ daal di dóor mbaggum càmmooñ ma kon damir bi day dellu ci kan maanaam mbaggum aadama ci lay dellu ndax katif boobu damir bi ci nekk ki mu gën a jege mooy kan mooy aadama daal di génnee lan ak cay génnee ay sëdd yoo xam ne yu ñuul kukk la mel na këriñ mu ne ñooñi àjjana lañ jëm te mooy ña génnee ca magum aadama mi nga xam ne càmmooñ la ñooy àjjana lañ jëm ba faaw lañ ci yàlla boole
ñi nga xam ne dañoo nekk ca mbaggum aadama mi nga xam ne càmmooñ la mbaggum aadama ñu nekk ca ndeyjoor ñooy dem àjjana ñu nekk ca mbaggum aadama mi nga xam ne càmmooñ la mbaggum càmmooñam ñooñ sawar lañ jëm kon xadis bi moom duñ ci la yow mukk ci àdduna parce que damir ji day dellu ci mbaggum aadama ci aadama lay dellu ci mbaggum aadama mi nga xam ne càmmooñ la ak ndeyjoor la ci lay dellu waaye delluwu ci sunu borom tabaaraka wa taala kon xadis bi tegtaloo bi moom du nekk tegtaloo bu wér bokk na ci seeni tegtaloo mooy dafa rot ci lenn ci adilla yi ñu ne wa yaxudu allahu tabaraka wa taala as-samawati bi yaminihi aw yatwi as-samawati bi yaminihi wal aradina bi yadihi al-uxra la foofu Abu Dawud génne na ko mu ne yàlla dafay jël asamaan si day jàpp asamaan si ci ndeyjooram taxañ asamaan si ci ndeyjooram daa di taxañ suuf si ci beneen loxo ba ca des waxut foofu waxut ndeyjoor waxut càmmoñ fii itam dañoo wax ne ginnaaw beneen loxo la wax loola moom kon la muy wane mooy loxo boo xam ne day jàkkaarloog ndeyjoor te mooy càmmoñ ginnaaw daa wax ne day téye asamaan si ci loxo ndeyjooram suuf si ci beneen loxo ba ca des kon beneen loxo ba ca des moom amul lenn loo xamee ne si nii lu muy waral la lu dul day jàkkaarloog beneen càmmoñ bi day jàkkaarloog ndeyjoor bi te lu jàkkaarloog ndeyjoor bi loxo bu la jàkkaarloog ndeyjoor bi moom mooy càmmoñ loolu nag la chaque ci ne ab ta'wil la firin wu gudd la ci texte bi ak góorgóorlu rek pour jéem a dégg texte bi waaye texte bi wonu ko waaw ndax yatwi al-mawla tabaraka wa ta'ala as-samawati bi yaminihi thumma yatwi al-aradina bi yadihi al-ukhra ñu wax ne mënta ñàkk beneen loxo ba ja des nekk càmmoñ loolu dañ koo ballalu ci texte bi rek waaye texte bi tudd ko te ballalu googu mën naa wér ci mbindeef yi waaye bu dee ci sunu borom tabaraka wa ta'ala du mën a wér ndax dafa am texte yoo xam ne dafa ñëw wax ne ñaari yoxo yépp ndeyjoor la waaw kon texte bu xasee am kenn mënu caa indi ab góorgóorlu maanaam nit ki bëgg a indi ak góorgóorlu ba dégg ba génne aw déggin ci texte yi sharia yi wala génne aw déggin ci ab buntu loola day fekk buntu boobu texte ñëw ca waaye su fekk texte xas naa ñëw nag mënut a góorgóorlu mënut a indi xiyaas la ijtihaad ma an nas kon loolu jot a bàyyi xel la kon dafa am texte bu leer nañ ñi bu ñëw wax ne ñaari loxo yi suñu borom tabaraka wa taala yëpp kilta la wax kilta loolu kay leer na kilta la wax ñaari loxo yëpp kooku day ta'mim day matale ñaari loxo yëpp benn desu ca ndeyjoor la kon bi yadihi al-ukhra mënoo wax mukk ci ne càmmoñ la ndax dafa jàkkaarloog ndeyjoor déedéet loola bokk na ci seen tegtal yi nga xam ne dañ ciy tegtaloo ci ne dañoo melal benn loxo yàlla ba ndeyjoor comme ci ahadis yi jiiti woon kon bii itam day wane ne ba ca des moom ba ca des rek la wax ahadis yi dafa wax ne ba ndeyjoor ba beneen loxo ba ca des mu téye ci suuf sa te loolu nag mënta nekk lu dul càmmoñ ala kulli xaal ku xool texte yi dëggantaan boo ko xoolee seen texte yi da ngay yëg ne dëgg la am na ci ay riwaayaat yoo xam ne moom daa tudd càmmoñ carrément waaye yu mujj yi moom da ngay yëg ne boo ko boolee texte yi ba rot ci ne ñaari yoo xam yëpp ndeyjoor la da ngay yëg ne ñee texte yi mujj indi yi mujj ñëw moom du nekkul yoo xam ne yu dëgër la waaye ñu ñëw ci kon ci ñi nga xam ne dañoo wax ne sunu borom tabaraka wa taala ñaari yoo xam yëpp ndeyjoor la benn amu ci càmmoñ bokk na ca ñooña al imaam ibnu Xuzayma ci at-Tawhid téereem boobu mu tudde at-Tawhid al imaam Ahmad ibn Hanbal ndiki noonu loolu la wax al imaam al Bayhaqi loolu la wax comme ni ma ko waxee woon démb boo demee ci al asmaa wa sifaat dafa tad'if sax riwaayatu ibnu Umar boobu donte loolu dinañ ci ñëw nag mën nañoo wax ne rek riwaaya ba dañ ko riwaaya bil maana al Bayhaqi la shakk ci ni ma ko waxee woon démb rek dëgg la firi na ñaari yoxo yépp ci na ndeyjoor la waaye gis nga ñoo xam sunu borom gis nga nam koy firi loolu jar a bàyyi xel Cheikh Nasiruddin al-Albani kazalika loolu la wax borom xam-xam yi mujjee ñëw ñu ci ëpp daanaka loolu la ñuy wax ba mu des Cheikh al-Ghunayman te Cheikh al-Ghunayman soo xoolee moom daa déng-déng maanaam saxalu ko carrément ci da càmmoñ la waaye dafa déng-déng maanaam day mel ne doguwu ci daal boo ko xoolee kon ñoom seen tegtal mooy yan ñoo wax ne sunu borom tabaraka wa taala ñaari yoo xam yépp ndeyjoor la mooy la imam Muslim solo ca saxiixam ci xadis Abdullah ibn Umar mi wala xadis Abdullah ibn Amr ibn al-As Abdullah ibn Umar danaa ci ñëw xadis Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma mu ne Yonent bi alayhi salaatu wa salaam daa wax ne innal muqsitiina
inda Allahi ala manabira min nuurin an yamini rahmani azza wa jal wa kilta yadayhi yaminun. lii ab texte la maanaam kenn mënta fexe ba mu firi leneen lu dul li muy wax li muy signifié. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñamaandu yawmal qiyaam day leen yàlla faye mooy dañuy nekk ci leeri ci soorooli leer. Allahu akbar, sooroori leer nekk ci ndeyjooru sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala. Allahu akbar. nee na ñaari yoxo yàlla yépp ndeyjoor lañ, kon fu ñu mën a féete rek ca ndeyjoor lañ féete. Allahu akbar, laa ilaha illa allah. ñoom daal ci maanaam ñaari loxo yàlla yépp ndeyjoor lañ, kon ci ndeyjooru yàlla ci lañu féete. wax ne ñaari yoxo yàlla yépp ndeyjoor lañ. lii defe naa ne texte bu leer nañ ñi la ci ne ñaari yoxo yépp ndeyjoor la. ak xadiisu Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, xadiisu Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma mu ne awwalu ma xalaqa Allahu ta'ala al-qalama fa axadahu bi yaminihi wa kilta yadayhi yaminun. loolu lu jar a bàyyi xel la. xadis bi xadis bu wér la ci xadis Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab. Abdullah ibn Umar mu ne yàlla ba muy door a bind xalima ga, ba mu koy door a bind ba noppi rek nee ma da koo téye ci ndeyjooram te ñaari yoxo yépp ndeyjoor la. da koo téye ci ndeyjooram mu ne ñaari yoxo yépp ndeyjoor la. bokk ji lii rek daal lii leer ma te xadis maanaam xadis ba ñëw di saxal càmmoñ ki ko génne mooy kan Muslim, mu jaaree ci kan wan yoon mooy xadisu Abdullah ibn Umar. te fii dafa sax xadis bii ma wax léegi Abdullah ibn Umar itam moo ko solo. moo wax ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala ba muy door a bind xalima ga ba mu noppee rek da ko wax daa téye ci ndeyjoor, da koo téye ci ndeyjooram te ñaari yoxo yépp ndeyjoor la. kon day jàngal ci ne moom ñi nga xam ne ñoo nettali xadis bi jëlee ko ci moom ñoo juum rek. waaw wala ñu nettalee ko ci maana, waaye Abdullah ibn Umar moom la wér sax ci moom moo di la gën a dëgër sax ci moom mooy lim nettali mooy sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala ñaari yoxam yépp ndeyjoor la. da ngay xool ne kon Abdullah ibn Umar dafa dëppook al jumhuru ruwaat ñi nettali ahadith yi wax ci loxoom sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala ñu ëpp ci ñoom dañoo wax ne ñaari loxoy sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala ndeyjoor la te ñoom ñu ëpp ca ñoom kenn tuddul càmmoñ. kon fii daa dëppook ñoom jar a bàyyi xel la, daal di ji ak ñoom nag ci beneen riwaaya bi nga xam ne booba riwaaya la bu wéet boo xam ne mbooloo yi nettali wuñ ko, mbooloo ci waroon xam ne nettali wuñ ko, ñu néew ñoo ko nettali. kon bu fekkee muxaalafa boobu ci xadis bi ñëw ci ne di tudd càmmoñ dafa juyoog riwaayaat yu bari yi nga xam ne dañoo ñëw te tudduñ càmmoñ, yee ñëw tudd ne yàlla ñaari loxo yëpp ndeyjoor la, da lay jàngal ci ne riwaaya boobu yi di tudd càmmoñ ak baj mi ngi ci moom. loolu kon lu jar a bàyyi xel la. kon su fekkee ki nettali càmmoñ bi mooy Abdullah ibn Umar moom day saxal ci ne yàlla ñaari yoo xam yépp ndeyjoor la boo xoolee ci beneen xadis ba mu ne benn loxo ba càmmoñ ndeyjoor la bi ci des càmmoñ la kon day jàngal ci ne ittiraab mi ngi ci moom. te xam nga ne ittiraab moom la shakk ci ne du ñëw ci ab saxaabi du nettali ab xadis ab ittiraab di ci am wax lii waxaat leneen loolu moom du amee ci ab saxaabi. dëgg la nag mën nay nettali ab ahadis wax ne wax ji kat dama amaana alayhi salaam nangam la wax waaye nangam la wax waxaat leneen déedéet jooyoo du ci am. waaye mën naa nettali ab xadis benn ku ko xaw a fàtte daa mel ne sallallahu alayhi wasallam daa wax nangam wala nangam la wax waaye loolu mu wax juyoog li mu wax lii daal di wax ne waxaat na leneen loolu di dóor la déedéet maanaam li muy wax ne sallallahu alayhi wasallam daa wax nangam wala mu wax nangam loolu ñooy bokk benn maana waaye duñ juyoo loolu kon jor na bàyyi xel bu baax a baax a baax kon loolu lu ci ëpp boo xoolee ñu ngi bàyyeekoo rek ci ñi nettali isnaad bi maanaam ñi nettali ahadis damay ruwaatul isnaad yoon wi mu jaar ñi ko nettali moom xadis bi ba agsi ba ci saxaabi ba ñooñu ñooy def ittiraab mais saxaabi du def ittiraab kon xadis bi wér jóge ci Abdullah ibn Umar wala bi gën a wér bi gën a leer bokk la ñuy wax nga xam ne mooy maana bi texte bi mooy awwalu ma xalaqa Allahu ta'ala al-qalama fa axadahu bi yaminihi wa kiltaa yadayhi yaminun yàlla ba muy door a bind xalima ga big ba te ko téye ci ndeyjooram ñaari yoxo yépp ndeyjoor la loolu kon jar na bàyyi xel bu baax xadis bi ak beneen xadis Abi Hurayra radiyallahu anhu marfu'an mu ne lamma xalaqa Allahu Aadama wa nafaxa fiihi min ruuhihi qaala bi yadihi wa humaa maqbuudataani xuz ayyuhumaa shi'ta yaa Aadam fa qaala
ixtartu yamina rabbi wa kilta yadayhi yaminun mubarakatun thumma basataha. xadis bi Ibnu Aasim génne na ko ak Ibnu Hibbaan ak al-Haakim ak al-Bayhaqi fi al-asmaa wa sifaat ak ñeneen. yàlla ba mu bindee Aadama ba noppi daf caawal daa di wal ci moom ak ruu daa wax ci ndeyjoor daa wax ci loxoom te booba daa ngëb ñaari yoxo yi ne ko jëlal ci ñaari loxo yi bu mu ci soob jàpp nga jàpp ci. Aadama ñeema daa di wax ne man tànn naa ndeyjooru saa borom te ñaari yoxo yëpp ndeyjoor la ginnaaw bi mu daa di koy tàllal ndeyjoor bi moom sunu borom tabaaraka wa taala ñaari yoxo yi sunu borom tabaaraka wa taala yëpp ndeyjoor la yu ñu barkeel ginnaaw bi mu daa di koy tàllal. loolu mbokk julli di defe naa ne xadis bi da lay jàngal ci ne ñaari loxo yi sunu borom tabaaraka wa taala yëpp ndeyjoor la. am na xadis boo xam ne itam kazaalika min ci as-saxiixayni mooy xadisu Abi Hurayra mu ne yamiinullahi wala yadullahi mal'a yamiinullahi mal'a laa yaghiiduhaa shay'un wa biyadihi al-uxraa al-qabdu yarfa'u wa yaxfid. nee na ndeyjooru sunu borom tabaaraka wa taala day dafa fees dell amul lenn lu koy jeexal. nee na beneen loxo ba ca des ci la ak ngëb nekk maanaam loxo ba ca des ci la ak ngëb nekk mooy yëkkati yarfa'u wa yaxfid mooy yëkkati di suufeel. xadis ba mu ngi ci as-saxiixayni. defe naa ne mbokk jullit yi lii lu leer nañ la moo tax ñooy wax ne sunu borom tabaaraka wa taala loxo bi kàttan lay firi wala xéewal ndax mën nañoo wax ne xéewal day ngëb wala muy tàllalu xéewal guy ngëb ak muy tàllalu loolu moom am xel du ko fekke loolu lu jar a bàyyi xel la. kon mbokk jullit yi fii kenn mënta wax ne xéewal gi day ngëb wala muy tàllalu wala kàttan day ngëb wala muy tàllalu yow loxo muy ngëb mooy tàllalu. moo tax bokk na ci tegtali xel yi mën a sukkandiku ba mën a tontu ñuy jàpp ne loxo yàlla kàttan lay firi wala xéewal mooy lii mooy xadis bi daa wax ne loxo bi yàlla mooy ngëb di suufeel mooy ngëb di tàllal mooy yëkkati di suufeel di ngëb di tàllal gan kàttan mooy ngëbu ak di tàllalu gan kàttan mooy yëkkati di suufeel ban xéewal mooy ngëbu di tàllalu gan xéewal mooy suufeel ak di yëkkati di suufeel loolu amul. loolu jar a bàyyi xel la moo tax même ñi ma waxoon léegi mooy al imaam Ibn Xuzayma kazaalika al imaam Ahmad ibn Hanbal ak ñeneen loolu lañ saxal ci seeni wax. al imaam Ibn Xuzayma boo xoolee ci kitaabu tawxiid lan la wax baabu dikri sunnatin saaminatin tubayyinu wa tuwaddixu anna li xaaliqinaa jalla wa alaa yadayni kiltaahumaa yamiinaani laa yasaara li xaaliqinaa azza wa jalla idil yasaaru min sifati al-maxluuqiina tajallaa rabbunaa an an yakuuna lahu yasaarun. loolu Ibn Xuzayma moo ko wax ci kitaabu tawxiid nee na buntu bi li muy tudd mooy pas-pasu juróom-ñetteel bi boo xam ne dafay leeral di biral di leeral ci ne sunu Boroom tabaaraka wa taala mi ñu sàkk am na ñaari yoxo yoo xam ne ñaari yoxo yépp ndeyjoor la. yàlla amul càmmoñ ndax càmmoñ ci melakaanu mbindeef yi la yàlla kawe na lool jomb na muy am taaj ndeyjoor muy am càmmoñ di ko ñeel loolu Ibnu Xuzayma moo ko wax loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax moo tax ci beneen barab day wax ne balil ardu jami'an qabdatuhu rabbuna jalla wa ala bi ihdaa yadayhi yawma al-qiyaamati was-samaawaatu matwiyaatun bi yamiinihi wa hiya al-yadu al-uxraa gis nga nee na su sépp daf koy ngëb moom sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala moo nekk ci ak ngëbam qabdatuhu rabbuna jalla wa ala nee na ci lenn ci ñaari yoo xam yoom bisu penc asamaan si itam da koy taxañ ci ndeyjooram te mooy beneen loxo ba ca des gis nga ca ndeyjooram mooy beneen loxo ba ca des kon loolu da lay jàngal ñaari loxo yépp ndeyjoor la amul càmmoñ insha allah suba ak jàmm dinañ continuer ci masala bi yaakaar naa moom lañ koy jeexal sax suba ak jàmm insha allah di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq waffaqa allahu al-jamii' wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran wetam gi tax na du am morom moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu yàlla dib jëmoo ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo yàlla nu sàkk te moo assalaamu aleykum wa rahmatullah association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf
waqfu bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqfu mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqfu ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.